su ashaabil fiili kaw kaw la boo xam ne xatam bi mu xamee ci la Yonent bi gane àddina alayhi wa sallam. ashaabul fiili lay jàngal seen xista ñëw nañ ci alquran. dafa am ku ñuy wax abrahatul asram. dafa seetlu woon mawsimul hajji bu jotee nit ñi dañ koy romb jublu boori Hijaas boori Makka. mu laajte ne daal waxtu yi bu jotee dana gis nit ñi dafi jaar. ñu ne ko dafa am benn néegu yàlla bu nekk moom la ñuy haji moom la ñuy màggal. mooy dana tabax kanisa boo xam ne su ca paree nit ñi dañ bàyyi ni ko ñoo haji dem ci néegam bi. mu tabax kanisa ba. kanisa mooy église. te ci kiimaan bu nekk bu xool ne lu war a jël nit ñi am na ja. moo si mun hajji jot. ak ñu romb ko ne day haji Makka. mu ne ko mën ngaa xel ci de. ubbee ko néeba. ñu dugg ca. nekk ñu génne bu wéy dem Makka. def ko ci mu defuñu ko neexul nag. wane bay war a seet suñu waa ji yéemu. mu dikk rek ko waa ji dem. mu gis dem jeexit bi su waa ji def. ma xari ko torop. mu ne liñ koy fajee mooy tëj kaaba yi. dañ ca najaasi yi. mooy buur Habas ba. topp dafa ay ñay. am na ci ay gaay. lu wax ne day tëji kaaba yi. adduna bi yëpp wax ci mu tax. am ñoo xam ne jaral na leen jéem bu xeex ak moom. waaye ñi ko def ëpp na leen doole. boo xam ne mënuñ ko téye am na ñoo xam ne mbir mi jaraloon na leen jàkkaarloo mu xeex ak moom. waaye amuñ doole jàkkaarloo moom. kooku nag nam doxalee. ak na ko yàlla xalakee woon. moom la lay jàngal. waaye xew-xew la bu xam ne at bi mu amee ci la Yonent bi gane àddina ci la jiitu dégg. mu ne yaa kaay leen seet. wayla abrahatin halakum abraha. mu ne abrahatul asram asak halakum gi liggéey loo leen ci seeni xel. dalla sànku na. makidatu oo fexeem. isma yesoo ko bu may màng. yulan ay ñay. qasidal harami di aji jiwlu Makka. ba mu jëlee ay ñay. moom ak i ñoñam. ñu war leen. wax ne Makka lañ jëm. di leen tax a jóg mooy toji Kaaba gi. mu ne seetal nañ xalakoon. wa fii alam tara nekk na ci saaru alam tara. maa lu xam ne yas bi dana musaafara. ak sudura dënn yi. li man ñaal koo xam ne ara gaar na. la bu ñaal ko dama mar. fi'l mi xaalihim ca xam Abraha. mbiru Abraha ak ñooñam. mu ne affaire Abrahatul asram. ak ñoom ànd toon. su fekkee da nga koo humpale. te bëgg jaam xam-xam bu wér bu leer. da ngay jàng saaru alam tara. ci alquran dégg nga. waaw boo ko jàngee settantal ko. da nga ci am xam-xam bu wér. da nga ci am itam xam-xam bu leer dégg nga. alam tara. kayfa faala rabbuk bi ashaabil fiil. xanaa yëguloo sa borom nam def. ñaami woon ñay ya. alam ñaar kay doon fii tadliin. seen pexe ma sànq na ko di. wa arsala alayhim tayran ababil. xebal ci ñoom ay ndiiraani picc. tarmihim bi hijaaratin min sijjiil. ñu leen sànni ay doj yoo xam ne ci banit buñ togg la bàyyee ko. fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul. ñu mu jëraa ba mel ni mbon ñu lekk. moom moo ko noonu lañ leen def. fi alam tara nekk na ci saaru alam tara. maa lu xam ne yas yi dana musaafara asudura dënn yi. li man ñaal koo xam ne ara gaar na lëhoo ñaal ko dama un mar. fi'l mi xaalihim ci xam seen mbir. ñoom Abraha ki ñoom àndatoon. Abraha bi nga xamee ne. jóg na te ñu bari jàjju ko muta. ñenn ñi bëggoon a jàkkaarloog moom mu gañe leen ba wéy.
ba mu demee ba àgg ci xur wu ñuy wax Muhammad dafa dal gaa ñu sampal ko fa xaymaam mu toog mu hebal ay ndaw ne nañ dem Makka suñ demee dal de fa nangul jur ga dal di nangu jur ga fa nekk jàggi ko yëpp ndaw ye dikk yënga dëkk bi trop jiital jur gi yóbbu Abdul Mutalib bi moo ko fekk bu toog moo xanaa yëgul li xew ci dëkk bi xam ne waa gaa yi fi ñëw jël nañ jur gi yëpp yóbbu ko nee nañu xare lañu ànd ak seen buur bi mu ci fii Abdul Mutalib daldi def pour toppatoo ji gëlëm yooyu ba mu demee ba gis Haajib bi mooy bëkk néeg bi wax ko ne ko Abraha la soxla bëkk néeg bi demal ko ci Abraha boobu Abraha gisee dafa wàcc lal bi mu toogoon ndég rek dara ji mu gis ci moom ak loolu gi mu gis ci moom te tagal ko lool jox ko respecté bu baax ne ko noonu lu doon say tànk mu ne ko dañ ma wax ne gëléem mi dëkk ba dañ koo jël te ñu ko jël saw nit lañ moom la bëgg ñu delloo moom yow nag danga ma daane man kaaba gi nga xam ne buñ lay xam te xam say maam moo tax kaaba googu laa bëgg a toj ci waxoo ma dara lu ne wax ay gëléem ak mu tëdd na ko man gëléem yi laa moom lay lijjanti néeg bi boroma koy lijjanti man moomoo waaw moo tax ne wa Abdul Muttalib laaqaahu dajee naag Abraha sa'ilahu mbir moom mu daaji laaj Abraha jimaalahu ay gëléemam dafa ñëw ci Abraha pour na ko gëléem yi jël te muy alali dëkk ba te ñu wax ne moom mu yónni ndaw yu ko jël gëléem yooyu nañ leen delloo wa wate Abdul Muttalib fii nuuri nekk na ci leer li badri timmin ci weeru matt ba wala leeru yonent bi mu ngi def ci am ay jeexi wa qaala wax na moom Abraha min baadi ma awlaahu ci gannaaw bu méngale Abdul Muttalib magrumatan teraanga ne ko xatat sippi nga nafsaka sa bopp yaa mawlaa yow sang bi anil hurami wali si wegeel wali xorma bu ne ko lu dee say tànk mu ne ko gëléem ñi ñu fa jëlee laa bëgg ñu delloo mu ne ko yow dang ma daani defe woon naa ne daal fu ma la xaskaloon da ak gofa daal man dama yaakaaroon ne daal mbiru gëléem sa hitte romb na ko lawlaa sa alta tere woon nga laaj xima baytin karaanga ak néeg bu xam ne bii ci moom soru fat la tedde aba uka say baay alxurru ña de way rafet mooy ñari ñu ñu siiwee bay noor bi ci diggante arab yi waa nga jëmi ak nga jëmi man dama yaakaaroon ne kaaba gi nga xam ne moo ñu tax a jóg ñu fas yéene toj ko boo ñëwee ci mbiru kaaba gi ngay wax ndax kaaba gi buñ lay xam te xam say maam moo tax nga ñëw fii di mu wax ay gërëm wa qaala Abdul Muttalib ne ko tontu ko ne ko lil bayti ñeexal na néeg bi rëbbun borom sawfa yaxfaduhu xel dina koy wattu néeg bi dafa am borom moo koy wattul boppam azima qawmiki yow mii sangal sa bokk yi xam nañ ne ñi nga àndal yaa di seen kilifa yow lañ def nga di seen sang waaye néeg moom borom la am laa abaqi den may sàkku si waa naa am yi dara samay gëlëm man daal gëlëm yi laa moom nañ ma delloo gëlëm mooy samay tànk néeg bi ko xam na borom lañ ko dee mu am kuñ naan xunaata ci nit Abraha yi la bi mu jàkkaarloo ak yonent ak Abdul Muttalib ba gis jeexit ji leeru yonent bi bàyyi ci cël maayam dafa daanu te xayu ko xunaata tun xunaata xarra daanu na maxsiyan de ku ñu xamal waxaara te mu bëmbu fu war a sawri kem bëmbam nag dina la naa waxtu wam jaayee
il waji ca xarkanu Abdul Muttalib ci raxamin ci toroxal Abraha ñay wi nga xam ne moom la wax bi mu gisee Abdul Muttalib dafa sukk su jóotal ko Abraha tàggatoon na ay ñeyam ba dañ ko daan su jóotal waaye ñey woo mu sujee bokk keroog nag bi mu gisee Abdul Muttalib loolu mu nanguwuloon defal Abraha defal na ko Abdul Muttalib waaye wasaaji doon aji su jóot la aji daanu la fii loo ñeyu Abraha al mu biyaddu ma daa ji weex in raa waxtu woon gisee nuuran nabi leer ak yonent bi mooy jeexit leer yonent bi ci Abdul Muttalib ba ko ñëwee ba gisee dafa sujjoot ndeg màggal Abdul Muttalib wa kaana te nekkoon na lam yanam mosul sujjoot qablan te njëkk te na xàggu suuf ndeg màggal buur donte yeneen ñi yi tàggatoon nañ leen bañ de ko def moom de mosu ko def qaala wax na moom ñëyu Abraha wi ne assalaam ala nuuril muniir salaamu sama borom yàlla na nekk ci leer gu leeral badaa boo feeñ na bi bahrika ci sa gannaaw alkaram yaa Abdul Muttalibin ne la doon asadu annaka sayyidu Quraysh loolu la ko wax ne nañ dégg nga ñu jox ko gëlëmam ya mu Abdul Muttalib mu dem Makka eeg ci doj bu ñuy wax Sabiir te ñaan yàlla pour daal mu xaaral néegam bi boppam xaaral dëkkam bi boppam fam doon ñaanee fële gisee mandargam lijaaba mu wax waa dëkk mu leen suyeboo seen xel dal wa aaba yadoo ilaha albayti mubtahilan ay yamna albayta an aadaihi l-usumi raqa sabiran qalilan summa qaala ala fugulana sabru haqqan jamin alhakami fama stadarat hilalan qawmi urratuna illa lana alfawzu ya waylan muslimin loolu day ñu jàng loolu wa aaba dellu na Makka Abdul Muttalib gannaaw bu mu gisee Abraha bañ jox ko ay gëlëmam dafa delluwaat Makka yadoo de ñaan ilahal bayti borom néeg bi mubtahilan birom mu raaji toroxlu ay yem naa ba mu terehat al bayta kaaba gi mun aday yi walit ay noonam al kusumi ñu dewee bëri ci bakkaar booba la ñaan yàlla yàqkat yi mu dox seen diggante ak néegam bu tedd bi raqaa héeg na mu Abdul Muttalib sabiran aw doj la ci mag qalilan diit bu gàtt dafa héeg ci doju sabir ab diit summa qaala topp mu wax ne alaa ooboo la na safru alaa ma ne ooboo dëppaleen na seen xel dal lanaa ñaal nañu a safaru tuufu dañoo sukkoon faa fi di goro yi ñaan safru ooboo la na safru xaqan ci dëgg-dëgg jaa a dikkal ngeen xakkami tukkee ci borom bi daju sabir daal ci la héeg diit ba mu ci héeg yàggut mu wax ay bokkam ne leen bu xeboon ngeen dal te xam ne gañe nañ allahumma inna al abda yahmi rihlahu famna hilaalak la yaxlibanna salibahum wa mihaaluhum abadan mihaalak in kunta tarikahum wa qiblatuna fa amrun ma badalak ñeen loolu la doon wax xam nañu wax loolu mais ndax fama stadaarat mos dëwën xurratuna suñu weex weex bii illaa lan mbir ma muy kem terute xaw mi eyan samay bokk illaa la naa ndare boog ñu am nañu alfaw su tere mu ne leer gi maane saa su ma mose ñaan mu mel na ka terute wër ma la may ñaan sotti na te gis naa ko fa ma stadaarat mos tëwër xurratuna suñu weex weex bi illaa la mbir ma muy kem terute xaw ma yéen samay bopp illa la naan dara boog ñaar nañu alfaw du texe yaa kaay leen seet way lan xalaat suñu tëri na ñaan na aji jàng
baax na ñu jàng abbaasi kunyatuhu wa fil muxammasi yabal qasda lil harami alayhimu arsala arrahmanu hina ataw tayran ababila tarmihim min alkirami wa maxzanu nuuri lamma aaba abrahatun wa xayyaba allahu zannan aqbaha rajami ra'a manaman aziman qa'iman fasi'an wa qila in sadaqa ruyaaka fabtasimi la yuxrijanna ilahi minka man tabi'at lahu alxalaa'iqu min jinnin wa min nasami wa qad tazawwaja qaalu ba'du fatimatan tasammalat bi abil haadi ila nni'ami lakinna dhalika fil mashhuri mumtani'un taswiruhu raji'an ma jaa fi nnudumi wa abda kaabata jaa'at minhu abda mana fin ma zubayrin wa abdillahi khayrihimi umaymatan barratan bayda wa atikatan arwa asiqa abdillahi fa'tanimi. léegi nag abrahatul asram ci jogam ne day toji kaaba gi loolu lañ doon jàng biñ demee nag bim demee ba ci muhammad muy aw xur wu xam ne ci yoonam la nekk foofu la yësaloon yónni ne nañ ko nangul gëlëm yi màkk yi abdul muttalib dem mu delloo ko gëlëm yi ba pare bi mu bëgg a jóg nag pour dem màkk dafa am ku ñëwoon nu fay lum nu habib dafa ñëw ci ñëyu abraha bi téye nopp bi ne ko soo bëggee ñibbi ci jàmm soo yeboon nga bañ laa dem loo ba fa dem xam nga mujj sa dëgg la kiman dëgg la soo bëggee ñibbi ci jàmm soo yeboon nga bañ laa dem loo ba fa dem loolu la wax ñëwi ba mu waxee loolu ñëwi góor ñu dóor ñëwi bañ na du jóg ñu jël seen jumtukaay jëm ci bakkani ñëwi bañ na du jóg ñu jàllar bi ñëwi xenale ko fu may màkka rek mu jag di daw baax a baax a baax boor buy ko xenale dana nangu waaye buy ko xenalee màkka rek mu góor bañ na du dem foofu muy góor di bañ nag foofu la leen sama borom la leen xaaral fa la leen fekk sama borom dafay wax ñoom ay njanaaw yoo xam ne njanaaw lu mu ci mën a do ñetti xeer la amee benn ci labb wi benn ci tànku ndeyjoor benn ci tànku càmmooñ ñu xeer yoo xam ne kum dal rek dafay dee gannaaw yooyu ñoo leen topp da leen sànni nag ñii daanu ci yoonu de dee ñii daanu di dee fu ne ñu daanu fa dee fa ndax bisaani ñëwee dañoo tiit tàggoo seen sago su mooy abrahatul asra moom feebar moo ko gaar baraam yi mooy dagg di rot baraam yi dagg di rot dëkk jëm ñi génn dëkk di génn dëkk ñoom nag ba àgg dëkk waaye dafa jeex comme janaaw mu di xol bi tëj mu dee loolu lañ wax man wax nañ loolu si ramon dana wax nañ loolu wali alami talibu anna siyara tajma o ma saha o ma xadun kira ñara si loolu la wax dégg nga siyara boo koy jàng sëy dana ci nekk leneen dana ci nekk wali alami talibu anna siyara tajma o ma saha o ma xadun kira boo demee ci asiyatun iraqi da ko ca fekk dégg nga moom lay wax ne mahmudu mahmudam ñëyu abraha wam daan war mahmud la tuddoon fa abul abbas kunyatoo ñu daan kunyaale abul abbas fa fil muhammasi ca fañ naan muhammad ya ba la doon bañee alqasda jublu lil harami jëm makka arsala hebal na arrahmanu borom bi alayhim ci ñoom ina ata waxtu wañ dikkalee muhammad sama borom hebal na ci ñoom xayran ay njanaaw abaabila yu di mboolo baat bi jamu bu amul mufrad la parmi yooyu danañu leen sànni ñu ne irami ci doj léegi nag ba nga xamee ne abrahatul asram wéy na nag abdul muttalib dafa am lum gént muy gént gu ko jaaxal bi mu ko laajee ñi nga xam ne ñooy xamkat yi ñu ne ko gént gi buy dëgg mooy yàlla dana am ku bokk ci yow koo xam ne dana moom suuf si yëpp min masariqil ardi ila magharibiha wala ne wa maxzanu nuuri denc waaye leer gi
ki amee nuuru nabi te mooy Abdul Muttalib lamma aba ba delloo abrahatun abraha wa xayyaba te sooyal allahu yàlla zannan njortu ak baxar rajami njortu lu gën a ñaaw ci njortu yi ba nga xamee ne abraha njortum lu bon loolu sama borom seyal na ko pertana ba mu ñibbee xalka ndeem ja ba loolu xamee Abdul Muttalib ki nga xam ne mooy maxsanu nuuri raa gis na mu manaaman ci nelaw aziman aji màgg dafa gént yàlla won ko lu màgg qaa'iman mbir moom mu daaji jógee ca nelaw ya mu Abdul Muttalib fasihan daaji tiit loo xam ne tax na koo xeexoo tiitaange wa qiila waxeef ko ne ñu ne ko nag ca ba mu nettalee gént ga laaj firim in sadaqat bu dëggalee ruyaaka sa gént gi fabtasim na nga muuñ ñu ne ko gént gi de buy dëgg kon xiw la la yoxri janna dana génne ilahi sama borom min ka ci yow man ko xam ne tabiat day topp fi'lul maadi la luy jublu si la waaye daf di lu xam ne il faut mu am rek tabiat topp na lahu alxalaayiqu yàlla dana génne ci yow nit ko xam ne mooy moom ñëpp dañ ko topp min jinnin wa min nasami gént gi na lim doon dëgg-dëgg naa fi laa gisoon naa ko mu téere bi de xam naa bi de ولما فرج الله من عبد المطلب ورجع أبرهة خائبا فبينما هو نائم يوما في الهجر إذ رأى مناما عظيما بمهد أما تربي جل سرين جسوكا لهم وطا cosaanu xelasaab wax dëgg moom mooy cosaanu xelasaab sarakat bi nag mooy wax mu ne Abu Talib nee na de waxtaane mbirum Abdul Muttalib mu ne bàyyam def ne ko baynama ana naimun fil hijri is raaytu ruya haalat nii fa fasi'tu minha fasahan sadida dama nekk ci hijrul kaabati dana law gént boo xam ne tiital na ma ba ma tiit ca lool fa ataytu kahinata quraysin fa qultu laha inni raaytu laylata ka anna shajaratan nabatat qad naala ra'suha samaa wa darabat bi aghsaniha al-mashriqa wal maghriba wa ma raaytu nuuran azhara minha أعظم من نور الشمس 70 ضعفا ورأيت العرب والعجم لها ساجدين وهي تزداد كل ساعة عظما ونورا وارتفاعا ساعة تخفى وساعة تظهر dafa ko wax ne ko man daal biig dama gént gis garab gu sax boo xam ne per bi gudd na balaali xasama ndax ni mu yaatoo banqaas yi itam dafa lamaar lu baax fu gën a sori ci masrib ak fu gën a sori ci maghrib ma gis itam leer goo xam ne ci garab gi moo raw leer ak jant bi ma gis arab yi ak hajam yi ñëpp a ngi sujjóotal garab googu waaye garab gi mel day gën di rëy day gën di leer ay jamono ma gis ko ay jamono du ma ko gis wala ay turatan min Quraysin fa taallaqu bi axsaaniha ma gis aw nit ci Quraysin ñu ngi langaamu ci bànqaasi garab googu wala ay qawman min Quraysin yuriduuna qat'aha ma gis leen ci Quraysin ñoo xam ne dagg garab gi moom lañ bëgg fa izaa danaw minha ahaduhum
fa iza danaw minha axadahum saabun lam ara qattu ahsana minhu wajhan wala adyaba rihan fa yuksiru adhurahum wa yuqli'u ayunahum. xam ci Quraysh ñoo bëgg a dagg garab googu saa suñ ko jegee rek benn xale boo xam ne gisuma ku ko gën a rafet gisuma ku ko gën a xeeñ moo leen di téye di damm seen gannaaw yi te leen rey ne di luqi seeni bët leen garab gi noonu ko dagg dégg nga fa rafa'tu yadi li atanawala minha nasiban falam anal bon ko dee ma ne naa ci am dara ci garab gi ma yóotu naa ci am dara waaye mel ni mënuma ciy jot daal fa qultu limani nasib man ana kan moo am ci garab gi ci yëpp diggante gi ñu ne ma an nasibu li haulaai alladina taallaqu biha wa sabaquka mu ne ko ñu ne fi jàkk bala ngaa mu si ñoom moom ñu am ci garab fantabahtu masara dégg bu baax a baax lii la nettali faraytu wajal kayni qad taxayyara ma gis ki may laaj ba ñu jël may mu ne ci moom summa qaalat toog mu ne la in sadaqa ruyaaka la yuxrijanna min sulbika rajulun yamliku al-mashriqa wal-maghriba wa tadinu lahu dafa ne li muy gént gi ñeneen wax ne leneen la gis nga bu baax a baax ñeneen wax ne leneen la mooy saamu anna Abdal Muttalib raa fi manamihi ka anna silsilatan min fiddatin xarajat min sahrihi laha tarafun fi sama wa tarafun fi ardi ñene benn ceenu xaalis wala ceenu wurus nga gis mu mel ni dafa génne ci jëmmam am koñ boo xam ne àgg na ci tabaxu su benn boor bi àgg ca kaw asamaan dégg nga wa tarafun fil mashriqi wa tarafun fil maghrib benn bi àgg ci fi gën a sori ci mashriq benn bi àgg ci fi gën a sori ci maghrib summa haadat ka annaha sajara ala kulli waraqatin minha nuur gannaaw teen boobu mooy mel naka garab def ay xob bu nekk am leer wa ida ahlul mashriqi wal maghribi ka annahum yataallaquna biha mel ni ñëpp la dañoo dina nga am ci garab gi fa qassaha dégg nga ba mu jàngalee lii fa ubbirat bi mawludin yakunu min sulbihi yatba'u al mashriq wal maghribi wa ya'muru al-azhar wal arab gént gi lu mu doon dëgg-dëgg ay wuute la dafa ne benn ceen la gis mu mel ni ci jëmmam la bàyyee ko ak dafa gën a sori ci tabaxu suuf ak fa gën a kaw ci asamaan ak fa gën a sori ci masariqul ardi ak ci magharibul ardi ceen googu dem ba mel ni garab ko wu nekk leer ay nit da ci xaaj ñu ne ko loolu mooy yow da nga am dem yoo xam ne dana moo tax yéen ñëpp dañ ko def yéen ñi wéy mënu ko génne ñu ne ko la yuxrijanna dana génne ilahi min ka ci yow man ko xam ne tabia topp na alxalaiqu bindee fi lahu min jinnin wa min nasabi wa qaalu wax nañ ne gannaaw loolu la Abdul Muttalib takk Fatimatu bintu Amrin yaay Abdillah mi jur yonent bi gannaaw bu mu géntee loolu la toppatoo soxna soosu mu ne gaa ñi wax nañ ko waaw wa qaalu wax nañ ne wa qad tazawwaja wa qaalu wax nañ ñoom wax nañ ne qad tazawwaja takk na Fatimatan Fatima bintu Amrin yaay Abdullah baadu ci gannaaw gént gi mu ne wax nañ loolu de muy ki nga xam ne tasammala lamboona bi abil haadi bàyyi aji juble ji ila niami jëm ci xéwal yi Fatima mu nga xam ne mooy yaay Abdullah mi walidu nabi sallallahu alayhi wa sallam lakin dalika li fi nekk wax boobu fil mashhuri ci lu ñu siiwee waaye wax boobu buñ seetee li siiw ci borom xam-xam yi siire yi mumtani woon aji tere wala taswiru woo melalam loolu kenn waru ko wax mooy loolu kenn waru ko wax rajihan na nga seet na nga yëratal te ma li nga xam ne jaa dikk na mu fi nudumi ci téere yi xam nga dañoo wax ne xew-xewu Abraha bi
bu mu wéyee biñ ci tegee juróom fukki fan ci la yonent bi gane àddina kon juddu yonent bi ak mbiru Abraha ci mennam at la. léegi nag naka la ñoo waxee ne gannaaw xew-xewu Abraha bi ci la Abdul Muttalib takk Fatima mi nga xam ne mooy yaay Abdullahi da bàyyi yonent bi loolu naka lañ koy waxee seet ko mu ne nga seetaat baax li ñu wax seetaat lu wax baax na nga ko seet waaw lii dañ ko wax rek waaye buy seetee lii masoor kenn mënu ko dégg waaw lii masoor mooy yonent bi mu ngi juddu amal fiili gannaaw bu xew-xew bi bañ teg juróom fukki fan loolu mooy li siiw kon naka la ñoo waxee ne gannaaw xew-xew bi ci la takk Fatima mi nga xam ne moo jur Abdullahi jur yonent bi loolu xañ na juróom fukki fan seetlu bu baax waaye nag am na benn mulahaasa bu ci nekk jar na bàyyi xel nag gis nga wala maa aussi bu ñuy nettali Abraha bi mu dajee Abdul Muttalib booba weg gi mu ko jox ak ñooyu Abraha bi nga xam ne moo dana ngoo góor ndax nit kuy dikk te Abdul Muttalib dikk mu góor lu tax muy nuuru nabi bi mu gis ci moom xanaa nuuru nabi bu nekkee ci Abdullahi te Abdul Muttalib waa Abdullahi war a ko juddu te loolu xam nga ñoom noonu lañ koy nettalee nuuru nabi su fekkee mu ngi ci Abdul Muttalib saa boobu Abdullahi war a ko juddu kon dafay yenu maana lool ñu ne gannaaw bu xew-xew Abraha bi wéyee ci la Abdul Muttalib takk Fatima mi nga xam ne mooy yaay Abdillah mi bàyyi yonent bi dafay yenu maana torop waaye su boobaa nag kon duñ mën a tee saxal ne yonent bi amul fii la juddu duñ ko mën a tee moom wala kulli haal duñ ko mën a tee wala dogu nañ ne yonent bi amul fii la juddu kon duñ mën a wax ne gannaaw xew-xewu Abraha bi ci la Abdul Muttalib takk Fatima mi yaay Abdullah balaa xew-xewu Abraha boo fekk na leer gi mu ngi ci àddina jógee na ci Abdul Muttalib jógee na ci Abdullahi génn na àddina Amina moo ko yore loolu mooy li war a am léegi nag kon lu tax Abdul Muttalib mu amoon wegu googu amoon daraja jooju moo di ne nooru nabi fu mu nekk su fa baxee ko dana fa bàyyi ay jeexit leer yonent yow boo ko yoree su jógee ci yow leer gi jógee na ci dem feneen waaye daraja jëm la séddoon ay wegu gëm la séddoon ak taar bu mu la séddoon ko mu fay def ci yow kon mu waral Abdul Muttalib Abraha gis ko am nu mu ko jàppee ñëwi gis ko am nu mu ko jàppee mais boobu nooru nabi nekkatul ci moom dégg nga li ma la wax baax gis nga bu baax gis nga ko xam nga man jàngal la téere bi lay def du dama lay gàmmuwal dama lay wax na nga ko xam nga li ma la wax waaye jàngal la téere bi daal mais man du dama lay gàmmuwal man mënu may gàmmu dégg nga waaw nga xam li ma lay wax waaw dégg nga man mënu may gàmmu waaw téere bi dama la koy jàngal rek nga xam li ma lay wax gis nga ko baax waaw moo tax ma ne lakin na dalika li fi nekk wax boobu fil mashhur ci bu ñu séddee li siiw moom tani wax aji tere wala taswiruhu rajaan man nga yër nag maa li nga xam ne jaa dikk na fi nuzumi ci téere yi moom Fatima mii nekk yaay Abdullah mi walidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ku am njaboot la dafa fekk ne Abdullahi moo jëlee leer gi ci Abdul Muttalib rek waaye am na njabootu góor am na njabootu jigéen moom lay wax ne wajaat dikkee na moom Fatima min hu tukkee ci Abdul Muttalib abda Kaabata amoon na doom ju ñu Abdul Kaaba ak Abdi Manaaf ak Zubayru ak Abdillah xayrihim ki gën ci ñoom ñu ñëpp ay bay taxi yonent bi lañ Umaymatan amoon nañ Umayma Abdi Manaaf muy Abu Talib dégg nga Umayma ak Barra Bayda ak Atika ak Arwa asiqa Abdillah ñooy doomi ndey Abdillah waxtani màngal lool xamoon nay bokk yu jigéen Abdullah muy Umayma Barra Bayda Atika Arwa ñooy bàjjeni yonent bi
ki ci topp mooy Safiya Abdul Muttalib moo ko jur waaye Fatima juru ko nag kon nag wóor na ne dugg na ci l'islam bu dee ku mel ni Arwa wuute am na ci ñeneen ñi def nag moom mën naa am ci fatra lañ dee waaye xamaluñ leen dugg ci l'islam nag. dégg nga bu baax ah jàngkatu burda bi dañu yàgg li